Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. salaam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi des fois da ngeen ni seetaan vidéo par exemple si TikTok ngeen gis par exemple benn vidéo boo xam ne neex na leen mais son bi da ngeen ko bëgg utiliser pour def ko sonnerie xam nga yooyu des fois day dal par exemple tey mën nga seetaan benn vidéo vite fait nii son bi par exemple neex la nga bëgg koo def vidéo mais sauf que sur TikTok en général soo xoolee vidéo bi ngay mën a télécharger mais ci vidéo bi dinaa leen won nan ngeen di def ba télécharger cette fois-ci audio bi. Audio vidéo bi kese par exemple sans mu nekk vidéo par exemple en MP3 lay doon en MP3 ngeen koy télécharger léegi supposons par exemple tey su ma demoon TikTok nii am na benn son boo xam ne par exemple neex na ma man par exemple son bi ci kii la tudd Barham voilà Barham bi voilà bi voilà léegi son bii nag laa bëgg télécharger soo leen ko bëggee télécharger xoola ci partage bi ngeen di bës comme si da ngeen koy partager ngeen copier lien bi copier lien bi vite fait on copie voilà copier lien mi ngi nii ci kanam mooy premier bi ngeen bës fii nii léegi soo leen copier lien bi nag da ngeen dem ci léegi sooy ubbee par exemple navigateur bi da ngeen def 3s/io/fr voilà mooy bii danaa leen bàyyi lien bi ci description bi gis nga mu de convertir sa TikTok MP3 online ngeen copier fii nag léegi seen lien bi ngeen def télécharger ñu patienter voilà léegi soo leen ko patienter directement da leen ni andil tableau de bord bi léegi xool bii ci suuf na ngay bës mooy download MP3 ngeen bës ko voilà léegi fii su leen ko affiché fii ngay bës pour fermer ko ci kaw fii ngeen bës fii pour fermer ko léegi bon mu ngi lay wax ne pour nga télécharger ko mën nañ ko convertir par exemple voilà def ko par exemple Barham voilà ma def télécharger léegi automatiquement da ngay gis ne vidéo kii bi nekk na audio essence yi mi ngi nii te su ma demee sama lecteur MP3 yi sama lecteur MP3 bi dinaa gis bon vu que ne bii awma dama ci dégloo son j'espère juste voilà musique baa ngi ni voilà léegi sama bii nag vu que ne duma ci déglu sax son autorisé ouais gis ngeen dama ci sax déglu son voilà léegi benn son moo ci nekk je ne sais pas fan lay son yi même di nekk parce que bon je l'utilise presque pas bon xaaral ma dem ci directement ci galerie bi là voilà léegi su ma demee fichier audio voilà mi ngi nii ab MP3 la léegi mën naa ko lire à partir d'ici voilà gis nga ñu di ko lire directement ba pare su la neexee mën ngeen koo def musique comme ça dire appel sonnerie nga xam ne par exemple sa téléphone suy sonné moom ngeen koy lire je ne sais pas nga bii moom li ñuy wax li ma koy voilà définir en tant que voilà ngeen xool ban sim ngeen koy defar sim 1 wala sim 2 bi extra voilà merci, c'est la fin de la vidéo les gars. Si la vidéo vous a plu maa ngi ñaan ngeen abonné ngeen partager jaa ngeen jëf sama gars yi